بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وسلم بكي باوجود نيويورك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غير ليتي نيويورك جيت دك بي ci walu arina da jaar digeenté mo ngor fi moy ni ko tuddé borom dëkk wala ci liñ xam xalkalé da ci tek ñu xamné mo leen di jité ci walu islam de imam bi ñaar ñi ño yor dëkk ki mo nekk ci walu arina ki mo nekk ci walu yalla ñom ñi jité na taxul ñu man ñi ci dëkk bi way yalla moy tan nit ñi tek ko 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 neex bu ci su ko defé ñu ci tek seen imam bu baax bi imam naka al-mami sidikan ñu la nuyu te le siara de la wacce yi sa waccu way comme li yonent bi wax won wan silu na sa man silu tek leen nit ñi seen place su ko defé ñu ngeen nuyu mbolem dekk bi goor jigen mak ak ndaw ak mbolem ñi leen fekke lesi tante bi bo ñewé xol ko xamné su doon xalé neen la manuy ko tante su ci mag ñi d'accord do nit du ngeen ko fi tante kon alhamdullilah bi ngeen jubok seeni kalifa ba tante bi melni kalifa yi andat ak yeen ñew tok ben fekke le bes bi ñu ngi gëre mbolem waatu lesi benku kafu ndey jor ci amay fi waye mané baye ko ñew fekke le ci wa babu jog ñu nga wax assalamu alaykum rahmatullah ak ko mané do kadim ñu leena gëreem ci liggey bi ngeen baye ko yaak ñew modu mbayin ibrahima kedde yi musa yi yeena ngi fanan dekk bi naka la leba def fa dem conférence param fa gamu ba seen ngeen wéy ci fi dajé seen man kon ñu ngi leen ci ay gërëm da leen ñaanal yeen yalla gërëm liggéey ba yalla ko ñu ko liggéeyal lu ñu dello di jaay mu suba kay su ko defé fi ma ñew andi wuma fi la moy dina islam bi ma fi fekk li ma amé la fi fekk andi luma leen lu bess def fi ma ñew ñi ma raw ñu ci dëkk bi ño xamna ño ba dakk jang fofu ño ba dakk waxe ay su yalla re deere dem ne diiw dara dem be sangam ci waxtu sangam qad jala law li kulli shay'in qadra min mu ne dal la am bu dem bi jotté dang ko def lolo ma fi andi be li wax na dëgg nak du may jog rek jek jek na xala ma dem sétti nit ñi dedet mota say dama baña gëteel nit ñi ba séré kunda dama né tok tok ni xalal tay ma séti di wu kërëm laaj leen ndax dana ko def duma ko def xam nga lutax mané suma ñëwé sa kër fekk li nga am mom nga wara dépasso nga jënal mako ataya man amatuma ñëriñ ci suma sëriñ ndax yow dama ñëw pour loolu way dootuma sa sëriñ suma ñëwé sa kër nga jël dem jënd ay nani sédd andil ma ci loolu nga wara dépasso sa kër nor na la té nit nak da ko dimbalé da ko lori man da and ba tax dumay wër dumay dem fenn suñu ay li ngeen té amé duma dem ci ben damay tok yone fi suma démé ci bi koku né kele né ki moma gënal mo tax dew ma ci bossam ma bañ ma tok duma dem lolou ñepp xam nañ ko ci man su ko défé yit li ëllu waxit mako wax ma wax né ku man tëjju bok sa ndey ak sa baye bama parce que ben fonk na suma ndey ak suma baye ba suma papa dem na suma yaa fa dess ñepp gis nañ ko xam nañ dama def ak mom buma baye ko ci wasifa ñew tok nek ci li ma def ba nayim jot ma doora tek li ma def dem noy liko deglu ko mu waxtaan ma wone ko doora ñew tok doora taal suma mu baye mu ci kar nga ay li wax nga ngor ngor lu na ci ba legi makangi wala nga lay suma dara fa day am solo ni def ma ko ne ba dama sonne defal na ko lu ne dama sonne def ma ne ko lolu su ko defé ma ko deggu dama wax dara suñu ngi ne nga ma jambi joko muy lutax ñu wala ko may ne ko kër gi suma kër la lu fi nit da wax ma ko deggu xam nga
su fekke man doxna lool suma wayjuru gañu na bu gor hadna bi yok kam nañ na ma melo nak mom febat na juroom men ñaar ba juroom ñaar bu ma doora gañu da ko bu gor soola ba bu set soow mi muy naan ak fere bi man la yonne mako jëni suma yi ñaari yaayam fa suma yi rak yaang fi kenn du dem man kenn te may jitu ci tool yi tam ba juroom men ñaar juroom ñaar bi ma doora gañu mo suma ci tay fune and nañ fa ma mo ko ci gar fune dem nañ fune ak nañ ma ak mom ci soko bugge may dara boko don bitik bi ñu la fa may million muy la anasien nga ne ko nekk bi muy la xala bam ñew du dooy suma ñew mo ne wota sax mo ne dañ ma may million place sax suma ne wa deugal mo ne ma dem jël ko suma ne du la gi jexal la ci du dooy manoko wax lo wala nga def loko lo xamne man duma wax waw way fekke suma serigne alaye ousmane kebe ci keur seenu munema so demé ñibé daara na nga gor gorlu kalifté fi yagul lo baña defal baye sonu la ci mom dang fay légui mo baye ko bi yalla serigne la nga bëggoon ko té dal té doto ko gis kon na nga gor gorlu bala mo dem yalla may may rakam kim bokkal ndey ak baye bam gaay bala mo gaaju def né c'est les limma manal buma dundon ak suma dom yi buñ mako defal kon dana digal niñu top sen kër bi xamna lu mo di dana digal niñu top sen awma tole nak waxna deug de awma tole bayna wo ma kër ibrahima kebe ma tole len sax ñi dañ bayon dug ne dañ ko andil dara ja dug ci baxu ñu bayat baxu ñu dañ ba comme gor gi bu na bayru wu suñ baye lu bax ma re ma ko dedet yakuba sen baye bi nak ma way baye rek ñuy jënd du ko andil daara ji xale talibé ya fa ne daara ji alhamdullilah ñu nga gor gor lu ben doomi jamur faye ko ñu butul kenn baye do ko ñu kenn nit su ñoo def tool it ñew suma doom bëssi ra jani xam fu rem dem nañ ba nawet bi wacce kam bi lima gis mbokk mi ses ci kër gi xam ne mënu moko jàng gis wa xaba la ci la suñ ko baye dew ma am ci soro sétu moko su ko defé su ñewé ba ci dëkk bi fi da lañu wax ñun naka dañu def ak suñuy wayjur pour xalé yi tam su fekke déggal nañ ma ñu top seen wayjur yi ñu am bénéfice ci xaalé ce wayjur tardé rek do mëna déssal gannaaw wayjur nekk ci kanam mukk du am déssal ce wayjur gannaaw dess gannaaw rek fonk ce wayjur tek ko ci kanam lo am jokko dem ci kanam rek non la mëna déné su ko defé kon ñu di ñew dekk bi yule nañ ci soubar ñu ngi toog naaju angi tàll ku ne fof bàyyi ko lan moo ko fi indi dégg nañ ne ku ñuy wax seen Omar Kébé de danañ ñëw kër Babou Diop ngeen mbokk ak ko waa kër Babou Diop fonk leen ñëw ne leen jàppale ci seen bés waa nañu fi ñëw xamuñ ma gisuñ ma suñ maa gis dégg rek lañ ci am li ma déggul léegi nag bariwul ñii déggee ma nii ñii déggee ma nii léegi maa ngi reeroo benn soldaar ci ko yoon ni ñu taxaw mu ñëw ak oto bi def nii ba mu ñëwee ma ne ko ay kaay comme lu kew na li ma jaaxal mooy lu tax ngay jégalaa sa frère gi da ñëw ci ñun mu lee ne ma déedé def fekkoon ma gàddu ko waaw ñuy waxtaan mu ne ma ko naa yow pël nga ma ne ko ndax am déedéet du ma pël de fan nga dëkk ma ne ko nu kebe nu kebe nga dëkk ma ne ko déedéet naa ko moom mu ne ma naka nga ko moomee ma ne ko sept kebe sañ ci dëkk ba mu wajur faati ànce mu jur Omar Kebe Omar Kebe de suma bàyyi ñu tuddiyaat na sept kon dëkk ma maa ko moom mu ne ma ma ne ko waa xaarama dimbal la mu ne ma ne ko sooy dégg Serigne Kebe ku nekk ci gàmmi léegi déggul ko nekkul fi xanaa bañ mu ne ma dégg daa ko ma ne ko man la mu ne ma daa laajam ñi day wee sax dafa di daar gannaaw fidel bi maa ngi yore waaye nag aliw li maa wax rek mooy ku bañ ñu wax la lu ñaaw bal nekk ci dëgg bari xar mënul am dañoo tere topp ci dëgg boo ko sampee am na koo xam ne yàlla bindul ci xolam bi mbaax kon baaxut bugul ku baax bugul lu baax soo ko waxtaanee kanama mere na la sooy wax sax nga dégg ñu ci ku fëri naa yàlla ku ne la fi nekkal déedéet yàlla nekkaloo kenn ni nga ko nekkalee noonu la laa fayee maay wax nit ñi ne liggéey bi nga liggéeyal yàlla ni mu ko jaamoo bu yomal xiyaame moom laa def jëmm jël sa ruu gii dugal ko ci li nga ko liggéeyal bu liggéey ba ñaawee lu ñaaw ngaa mel bu liggéey ba refetee noo refet ngaa mel noonu rek la xam ngeen ni ruu du dee ruu moom du dee
Je ne sais pas si vous avez vu le film.
nga ne waw nit ki juddu ñu rek ko jangal julli muy dem ba amna ñeen fukki at mu ngey julli su joxe gannaaw jëw nawlem mu ngey julli shaara juma tafale ko mu ngey julli du ba jabaré jambul mu ngey julli du ba wax ju ñaaw du ba nan sangara kon keñ le bobu de defar bobu keñ la keñ li ñeen fukki at ba legi yam ci lu bon bayyo ko ngey julli ñeen fukki at ba legi sa mbokk bu sa mbokk gene nga gadaw ko té tan nañu fassé amul gëni ba bon julli bañ wax defagum nga ko defagul ko so koy def rek mu dakkul